di la ziar di la ñaanal jàmm man Medina ak Bawal ñoo ma seq doomu Medina la ak doomu Bawal maa ngi wax ginnaaw ba ma sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi gërëm sama ñaari waajur di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jërëjëf Serigne Tafa Diouf sama Serigne borom boox ak Njaañ jërëjëf Serigne Tafa Diouf borom boox ak Njaañ maa ngi ñaan yàlla sunu borom bàyyi fi sama yaay ba mu fekkee sama njariñ ñi génn àdduna sama papa maa ngi koy ñaanal yàlla sunu borom oyofal suuf ci kawam ak mboolem jullit kum fa fekk ñu ngi ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ñu ngi ñaanal xalifa Tiwaawan mu yàgg fi lool te wér xalifa Njaasaan ak xalifa Ñaseen bi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm xalifa Laayeen kilifa diine bu ne ci dëkk bi ñu ngi lay ñaanal jàmm sunu mbokku chrétien yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu waa Medina fi ma nekk maa ngi nuyu sama doomi ndey yi fi teew yëpp Cheikh Thiaw sama doomu ndey maa ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm kii lépp moom la bu affaire yi sottee ba tey ji lépp moom la moog Mor Baye Fall sama doomu ndey ñaar ñii ma seq ak Baye Laat sama doomu ndey sama xarit ñoom Xaadim ak sama doomu ndey Talla maa ngi nuyu ñoom Dame Cissé maa ngi nuyu it mag Tafatine ak sama mag Moussa Dioum maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm képp ku ma tudd rek dama laa fàtte maa ngi nuyu waa Ngéwél fii ma jàkkaarloot waa Ngéwél ñi ma jàkkaarloon maa leen di nuyu baax di nuyu waa Rii Thérèse mit Sarko laay bëreet arbitre soufflé ci kàttanu yàlla li ma doon def amul leen lu ma ciy changé bu arbitre soufflé maa ngi ci kawam te bu ma ko jàppee dama koy daan ci kàttanu yàlla incha allahu rabi fu ma ko jàpp làmb jeex. Mbaye ni ñu déggee ngay wax daa mel ni da ngaa xeeb Zarko xam nga ki ngay waxal doomu géej Grand Yoff. non du question xeeb du question dara champion la def na li mu war a def ci la man xale laa damaa ne ci yoon Medina topp sama ginnaaw ak waa Bawal jëpp topp sama ginnaaw di ma ñaanal lii wax ji mooy ma ñëw wane preuve jàpp ko duma ko daan ko te ci kattanu yàlla noonu lay demee incha allah. bi nga xeex ak Zarko. déggoo li ma la wax Zarko bu reppee sax ma dóor ko mu daanu ci kattanu yàlla incha allah maa ngi nuyu Moussa Djili Fall sama doomu ndey sama xarit Moussa Djili Fall. Moussa Djili Fall yére bu ma sol ay assemble yi may sol moo ma koy jëndal ma koy sol Mor Talla Fall Sandaga maa ngi koy bëgge bu baax di ko ñaanal jàmm bu baax. Mbaye Gouy Gui waaw Zarko dafa ni Mbaye Gouy Gui ay supporteram lay nax waaye bis bu ñu tëjee ci barrière yi man ak moom bu ma ne ko yem ma fii mu yem ma foofu da ngay yem Zarko foofu. waxut dëgg loolu muy wax amut. Zarko bu arbitre soufflé laa la wax ci kattanu yàlla du def dara arbitre day soufflé mu taxaw ma jàpp ko daan ko loolu rek laa am lu ma koy wax. yàlla ko yàlla sunu borom may wér may ma wér fan laa ko teg xale laa damaa ne ci yoon ay kilifa topp sama ginnaaw. maa ngi nuyu it sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye ginnaaw yàlla bu combat bi taxawee tey moom la moo jël avance bi ci loxoom woo ma ba ma ñëw mu jox ma ko sama papa Abdou Aziz Ndiaye ak sama papa Bada Dione ak sama papa Dieye Sène sama papa Daouda Sarr ñoom ñëpp maa leen di béggee man ay kilifa topp sama ginnaaw di ma jàppale tiituma dara Abdou Tall Abdou bu xarañ loo maa ngi koy béggee bu baax di ko ñaanal jàmm sama doomu ndey sama xarit dégg nga jarbaatu Dieye Abdou Sène maa ngi koy bëgge bu baax di ko ñaanal jàmm sama xarit ak Fallou El Malick Sandaga maa ngi bëgge ñëpp Peter Sène Babacar bu móot la ma sama doomu ndey sama xarit Mor Diouf maa ngi koy bëgge bu baax ak móot la ma seen gëj a bëre moo tax nga yaakaar ni yéen ñaar bu ngeen laalee luy tooy ci yow lay jugee. dama ko taag fii ci Blaise Diagne bi ba marché Tilène dama ko topp taag ko ba marché Tilène mu yor paaka ma tëbal ko ba marché Tilène bu dee amul yàlla bu ma fanaan tey barke Seydina Mouhamed Zarko bu arbitre soufflé laa wax dama koy duma daan ko. non da ngeen a maye distance yéen ñaar gars yi ngeen may da ngeen a maye distance yéen ñaar ku ci nekk may na moromam lu mat 20 mètres ku nekk naan ñëwal est-ce que bu arbitre ne prix du ngeen defaat noonu. loolu ñaari yoon la am ñett mën naaw ci kawam mu daw dégg nga tapet la arbitre bu soufflé barke Serigne Bamba bu taxawee ma duma ko daan ko man xale laa ci kattanu yàlla dafa am ñu topp sama ginnaaw. sama papa Samba Ndour borom Touba maa ngi koy bëgge bu baax a baax moo ma jox jaan ji ne ma wékkoo ko karamba daa soxo andin ko borom jinne yi jàppal tànk yi point wala ngay sant waaw dañ laa jox Alioune Seye Junior baat ak tontu la ñu jox la xale bi nga xam ne nii moom mooy Mame Balla baat ak tontu la waaye kii di Zarko day tàmbulaan sax bii boo xam ne képp ku musa fanaanoo avance am say bokk duñ nelaw est-ce que yaa ngi sóoraale nii ba sous-estimé woo Zarko ba tax nga bëgg koo jël rek naan da koy patam samay mbokk a ngi nelaw ba biddanti nelaw ba yandoor namuñu dara xalaatuñ dara li ñuy xalaat xam nañu ki nu àndal xale la am na doole mën naa bëre am na fit Zarko du duma kenn bopp bu rëy la yor amut karaw mënumaa duma du dara du daan du niil du def dara arbitre day soufflé ci kattanu yàlla sunu borom nag moo yor ndam
def nañ lépp li ñu war a def mais ci kattanu yàlla bu arbitre soufflé naa toog ci kawam ci kattanu yàlla barke Seexul Xadim bu ma ko jàppee di nga xam ne du ma moroomam xale ak mag am na fu ne doom Zarko fu ne am na fa doom awma te amut jabar am na fu ne doom te amut jabar awma xool man lijjantiwuma kuy li may bëgg a wax laay wax li ma bëgg te wax waxuma ko dégg nga am na fu ne doom bu ma ko jàppee dama koy duma daan ko ci kattanu yàlla maa ngi nuyu sama waa dëkk waa Réfane boox maa ngi nuyu Nderep waa Njarno waa Réfane Jolof Fudaay Njarno fépp fu bawol ne maa ngi lay bëgge maa ngi bëgge déglu ma maa ngi bëgge futur maire de Réfane mu ngi nii taxaw ba da ñing décoration ñu de barke Serigne Bamba mairie Réfane di nga ko jël téye ko liggéeyal ñu li ñu bëgg a liggéeyal maa ngi bëgge ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm maa ngi nuyu sama rakk yi ne fii yëpp sama doom baay sama papa Abdou Aziz Ndiaye billet yi damaa bëgg mu jën ko man ay xale topp sama ginnaaw sama combat bee jàll sama reliquat bépp dama ko faye ay billet na ma dimbali combat bii mu jëndal ma billet yu bëri mook sama papa Seydou Gueye nañ ma jëndal billet yi ak sama papa Daouda Sarr ma feesal stade bi ba mu fees del ñëw fecc bi ak jéey sama papa tuus bi jàpp waa ji daan ko ci kattanu yàlla mbaaxu Serigne Touba. ñi nga daan ñëpp da ngeen a forcé daan leen ba Zarko doo ko forcé mu musiba fekk la ci. bébé Diène maa ngi koy ñaanal bébé Diène caabi da ko féete ginnaaw ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom teggil oxo yàlla sunu borom génne ko ci kattanu yàlla balaa mat une semaine yàlla na ko yàlla sunu borom génne ci barke Seydina Muhammad sunu waay la sunu xarit la sunu rakk la bu dee ñaari fan sax ñoo ko magee booy bu baax la léeg-léeg nag tolof du ñàkk mais ñu ngi ñaanal yàlla sunu borom génne ko bébé Diène ci barke Seydina Muhammad. tontul question bi lan la. ma ni mbokk internet yi nee nañu. ñi nga daan ñëpp da ngeen a forcé imposer leen doole daan leen. man sama doole laa yor arbitre soufflé mën na la népp jàpp la bu ma tolloo ci ku may wan bëre dinaa la wan bëre daan la fi ma toll nii tollu ma fu may wane ay xalaatoo ni loolu ngay imposer doole boo ko imposer Zarko doo ci am mbégteel. maa ngi nuyu sama coach su Boña moo ma téye ci camp bi di ma liggéey loolu metti gis nga li ma toll yow bi nga ma gisee tiitoo ne woo kii nu mu demee nii dama jeex tàkk matoon naa 115 kilos fi mu ne nii matuma 100 kilos xam nga li ma la maa ngi nuyu sama coach su Eli Soukay ak Wila Sène déggoo li ma la Zarko bu arbitre soufflé bu nee pir damay ñaan li may ñaan dox ci kawam jàpp ko bëtt ko yenn ko ba taxaw dóor ko ci suuf dem sama yoon. lan nga koy ñaan Zarko mu ngi jàkkaarloo yow. non xam nga lan laa koy ñaan ngir yàlla jëmmi Serigne Touba bul daw bul arrière taxawal dëggal sa bopp barke Seexul Xadim ma yoot ko jàpp ko daan ko ci katt bu xeexee ma dóor ko mu dee nga naa ma lan bu xeexee ma dóor ko mu daanu bu bëree ma jàpp ko yenn ko ba taxaw dóor ko ci suuf waaw. maa ngi nuyu Basirou sama sëriñ sama xarit ri 41 maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax Basirou maa ngi nuyu Baye Mbacke Mboro bergerie Khadim Rassoul dégg nga ay affaire mbay mi machine mbay lay jaay sama xarit sama doomu nday Baye Mbacke borom Mboro ak Abdou Mboro dama dem mu yëkkati 200 000 may ma ko dégg nga te nee ma balaa combat bi dinaa dugalaat dara nit nag da nga ñi la jàppale da nga leen di gërëm Amidou Sandaga am Sandaga maa ngi koy bëgge bu baax maa ngi nuyu Maas centenaire sama doomu nday sama xarit Maas borom saaki Malick mécanicien liiru borom mëtay ak Doro sama doomu nday Doro Sall maa ngi koy bëgge baax ak Malick mécanicien képp koo xam ne fii yaa ngi fi ne dawal mëta maa ngi lay bëgge Papis borom le mbote chaque jour kilo yàpp la may jox chaque jour dama lekk yàpp ba médecin bi ne ma bu lekkati yàpp dañ ma tere yàpp fi mu ne nii barke Serigne Saliou dañ ma tere yàpp barke Alxuraan dañ ma ne yàpp bu ko lekkati dañ ma ko tere waa Medina aw ma seen fay gis naa niñ ma taxawoo Medina moom aw ma seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen fay maa ngi nuyu ñëpp ñoom Sidi ñoom Kolaga ñoo ay bëggee ñëpp sama boy ri Thérèse maa ngi bëggee ñëpp képp kuy doomu Medina maa ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm di nuyu maam Góor Samb bu baax a baax Assane Ndeye Sarr maa ngi lay bëggee bu baax di la ñaanal jàmm Baye Laat sama xarit sama doomu nday maa ngi bëggee Mor Baye Fall sama doomu nday ak Cheikh Thiaw sama mag yi ñoom gas maa ngi bëggee ñëpp maa ngi nuyu ñoom ala ak sama gaay yi bëggee naa ñëpp ñaanal ñëpp jàmm presse bi maa ngi nuyu ñëpp ñoom pël sama gaay yi yëpp maa leen di bëggee di la ñaanal jàmm ak sanu grand bañ Peter Sène maa ngi bëggee ñëpp maa ngi bëggee kii Mor Thiaw
sa mag bi Pape Thiaw maa ngi koy bëggee bu baax may na ma xaalis bu bëree maa ngi bëggee Ndiaye Bamba bu baax a baax sama doomu nday sama xarit Cissé Thiam sama papa borom kaw la xaru laadum la ma may Baye Mbacke Mboro nag nee na ma boo daanee ba pare ma mayaat la maak Sarko Ajuma Diallo yaayam tudd ma Marème Ba est-ce que yaa ngi may dégg le 27 février la ñuy bëree stade Iba Mar Diop la ñuy bëree maa ngi moom le 27 février dimanche bii di ñëw dimanche suba bi bu delsee la ñuy bëree fii stade Iba Mar Diop Medina gépp nañ ngeen jarul nag yéen waa Grand Yoff nag ñi supporter Sarko jarul ngeen di ñëw booy yi di leen fi dàq Grand Yoff dafa sori toog leen seen kër seen mbër ñëw ñu duma ko daan ko mu ñibbi ci jàmm lu ko mooy booy dinañ leen jàpp duma leen fi gaañ leen ngeen indil ñooy problème toog leen rek stade bi dinaa ko fees del maa ngi nuyu presse bépp maa ngi nuyu Alain ak Pape Sarr ak Jimbo maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu waa Medina. jërëjëf jëf mbokk yi loolu moo doon open press ki nga xam ne ni moom mooy Mbaye Gouy Gui war a daje ak ki nga xam ne ni mooy Zarko le 27 Mbaye Gouy Gui nag wax na lu bari ci biir open press bi li mu ci wax lépp nee na Zarko bu xeexee ma dóor ko mu daanu bu bëree ma jàpp ko imposer ko doole daan ko loolu nag mënuñu koo xam mbete lu dul ñu dem stade Iba Mar Diop ndax wolof day wax naan wànnen da nga koy bàyyee ki gëtam li ci kanam rawu li bët Mbaye Gouy Gui xale la boo xam ne dañoo fekk ndaanaan bu nekk fa mu mujj ak ñoom gis nañ ko nee naa keroog bi ñu ko boolee xale bi nga xam ne mooy Alioune Seye Junior ci arène nationale baat ak tontu la da koo song mu jàggi ruur daje ki nga xam ne ni moom mooy Mame Balla fii keroog da koo yenu ba tee ñu dóor ko ci suuf Zarko ni jox leen moo ko xale bu fi te mën ngeen koy jox nañ ko nag le 27 fii ci Iba Mar la ñuy daje kon mbokk yi rendez-vous Mbaye Gouy Gui wax na Zarko dina wax li ci kanam raw li bët le 27 stade Iba Mar Diop mu ngi noonu acco gaay yi